sama gars yi nuyu naa leen bëgg leen ziar leen ndeysaan sama gars yi déglu leen Adama Sène daa mel ni mbir maa ngi def effet nag ndax bi mu génnee tontuwaatul daa ñëw daal di posté sama vidéo daal di koy montage jamono jee jàll nag amoon na ay wax ji ñu doon wax ay na laa ma ni ko fii kulli makkaan mun ma fii samaan indi ay aaya alxuraanam dugal ci benn hadis ci hadis boobu mu ñëwoon nag ci hadis boobu lay ñëw dàq hadis bi. jaariya yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni jaariya moomee ayna allah mu ko fi sama yàlla mu ngi ci kaw asamaan yonent bi ni man ana qaalat mu wax ko anta rasulullah kon foofu bu fekkonte ni yàlla mu ngi fépp kulli makaan. léegi sama gars yi déglu leen bu baax a baax hadis bi nga xamante ni Adama Sène indi na ko di ko daliloo maanaam pour di saxal ka ni yàlla moo ngi ci asamaan léegi hadis bi moo nekk ci musnad imaamu Ahmad xool leen hadis bu baax a baax déggoo ci fenn fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajee ku jigéen ki ni ko ay na laa léegi fii yonent bi da koo laaj ni ko atashhadiina an laa ilaha illallah ndax gëm nga yàlla ndaw si daal di koy tontu daal di ni ko naam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ni ko gëm nga Muhammad ndaw si daal di koy wax ni ko waaw léegi déglu leen ma indi leen beneen hadis boo xamante nii laajee ko même version léegi bii moo nekk ci muhjamul awsat li tabaraani hadis bi imaamu tabaraani moom moo ko indi léegi hadis bi tamit léegi hadis bi doo ci fekk ay na laa moom it léegi hadis bu mel nii kenn du ko jël muddu tarib la mooy daa ñëw ci ay ñëwin yoo xam ne benn bokk ci ak sa morom léegi xaaral ma indi laa leen yeneen ñaari hadis même hadis bi léegi hadis bi moo nekk ci muwatta bu imaamu Malik bii ni ko muwatta innee nga xamante ni muwatta bi da cee ñëw ñaari yoon da ko nettali ci kaw nettali ko feneen foo xamante ni bokkut ak moromam léegi ñetti hadis ñoo ngi noonu léegi jëlal léegi bii nii it mi ngi ci albani bii di nga ci fekk baatu ay na laa albani moom moo bind ay na laa mu ne ko allahu fi sama bii moo nekk ci albani léegi ñëw na te des na yeneen i hadis maanaam des na yeneen yoo xamante ni bu ci nekk dafa am ay version léegi ay ñëwin yu bari yoo xamante nii yuy wane ne hadis bi muddu tarib la maam hadis bi wérut te am na ci yeneen i téere yow nag pareeguma ci yow dégg naa la nga taf foto Serigne Touba xam naa li ma la wax moo la naqari nga taf Serigne bi di wax ju la neex déglul Serigne Touba li mu wax. xaaral ma ñamal la tuuti ci mbindum Serigne bi neexaay gi ak lim leen wax yéen Serigne bi nee na war na jinaa na nga ma xettali min haasa zamani ci ay jamono ji wa sarri xayrihim ak jëreen jamono judut ji wa kullu fitani ak yëpp fitna wal taqi naa nee na ko yow yàlla nanga ma fegal sarra nasara ayu nasaraan si wal yahuda ak yéen yahud yi wa sarra iblis ak yéen iblis wa kullu si yoxut ak yéen ñi amuk coxor wal jinne ak jinne yi wa dajaali ak masiixu dajjal wa suudaani ak lu ñuul fii sarqi ci penku wal maxribi ak ci soow bi wal biidaani ak nit ku weex wa sarra maa fil ardi ak ayu ku nekk ci suuf turan wa sama ak ayu ku nekk ci asamaan juróom-ñaar min saahirin ci lu feeñ wal baatini ak lu nëbbu ixtatama baa mu làqu xoolal li sëriñ bind ni mu neexee sëriñ bi yéen fagaru woon na leen bu yàgg wajal kalaami rashida wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalekat bu mag daa waxoon ne kenn ci yéen la ak ngëmam dul mat mukk lu dul ne li nga yéene sa bopp nga yéene ko say mbokk jullit laa yuminu ahadukum xata yuhibba li axihi maa yuhibba li nafsihi Serigne Touba Cheikhul Khadim mi jàllalekat bu mag bi mu ne wakun ma an naasi jamian dahrak kama tuhibbu an yakuna maak dundeel ak nit ñi del nekkee ak nit ñi comme ni nga bëgg nit ñi di ko nekk ak yow su ma ko sarxaawee mooy bëggoo ko la saaga kon bul masa saaga kenn bëggoo ko saaga say waajur bu ko def bëggoo ko xas sa kilifa bul xas kilifay jàmbur bëggoo ko sàcc sa alal bul sàcc alali jàmbur bëggoo ko ba mu gën a yaatu daal di wóyal te kanam ne lisaanuka la tadkur bihi awratam ray fa innaka awratun wa linnaasi alsunu sa làmmiñ wi bul def rek di wax ayibi nit ñi foo toll rek ngay wax ayibi nit ñi na nga téye sa làmmiñ wi ci ayibi nit ñi te xam ne am nga ay ayib te nit ñi am nañuy làmmiñ kooku mooy jàngalekat bu mag bi mooy taalibe bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jëwrinam mooy Serigne Touba Cheikhul Khadim pour lan ma jiital lii damaa gis ay waa bisu yuy naqarlu gis naa ci sax koo xam ne affiché ne ñetti góor yàlla dugal ma ca ma ne ko foofu moom sama place nekku fa sëñ Moustapha Gueye Thiès lisaanul xaal
ak Serigne Khadim Silla ak man mu xeebu mi daal di woote ab débat nee na ñun ñëpp moom kese ma ne ko yaa jox sa bopp importance ak cam yaa ñàkk jom ak li nga fi wax lépp wax bu ñaaw dem nga ba amatoo wax bu ñaaw bu bees dem nga ba amatoo lu bees lu ñaaw da ngay nuñ koy waxee da ngay toppaat rek tey yaa xëy ne dajjaaral di lewetal kanam di naqarlu lu ñuy wax say kilifa tàmbalee guñ nag dem bu am na ku ma ci woo téléphone ne ma damaa gis ni ngay waxee suñ kilifa yi na ma ne ko ñëpp ku amee pas-pas bu waxee bis ma ne ko ab fenkat nga loolu moom yóbbaaleel boobu awma ak maslaa gu may doxal sama diggante ku am sikki sàkk ci Sëñ Tuubaa tàmbalee guñ nag man boog de tàmbalee gu ma ak yéen yow moom seexlu naa di wax ak yow sax ci naan xam-xam nangam sangam ak li nga fi wax lépp continuer rek sa yoon wa nga nekkoon di wax la nga daan wax bàyyi ñun ñu wax li ñuy wax ñu xool dawlatul batilu saa wa dawlatul xaq ila saa alxaqu thabitun wa ama al batil fa in ala fa zahiqun wa safirun dinañ xool kuy nërmeelu waaye su dee da ngay xaar mbooloo mu ñëw leen ñu débat ñëw leen keccat ma ci man seexlu naa débat ak yow moomu ndax du xam-xam bi du yar bi du teggin bi waaye jox naa la lépp jëlal lépp doxal nañ dox rek bu leen dellu ginnaaw insha allahu yàlla dana àtte suñu diggante ak yéen yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin maa ngi xaar nag sëñ Moustapha Gueye wala lisaanul xaal kenn rek naan day jéem a waxi débat ak doomu kim ne bàyyam sax ferut ijji waxuma la ak moom